aja jërë ngeen jëf ci taamu bi ngeen taamu seen site bi di wasaare amaat nañu mbégte ak kontaan te jàkkaarloowaat ak yéen comme ça su nekk nu ñu koy defee ci seen émission diine ak jaar-jaar comme ni ñu koy defee chaque jour nay naa leen duma ci wet benn yoon ndax kat lii di diine ak jaar-jaar dama ciy ànd ak sama góor sama xarit sëñ Habib mu baax mi sëñ Habib mu sell mi sëñ Habib mi ci kàddu yu rafet yi nga xamante ni saa bu génnee rek solution daal di génnati sëñ Habib ziar naa la. sëñ Habib mi ci sañse yi. sëñ Habib mi ci sañse yi waaw. jërëjëf Mbène. bon nag ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne fi nga nekk fekk la fa ne la asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu soxna Mbène nuyu naa lu baax. maa ngi lay ziar bu baax sëñ Habib. sa son bi moom xam naa bu génnee gars yi leen la topp de. waaw li ma sol ni sax zone la comme ni ko xale yi di waxee. macha allah moom kay niroo nga ak benn parti de. waaw. ban parti moo fi am jaune sax waaye man li ma jaaxal sëñ Habib. politique bi de. bu dul voté jot ma dem voté ji ñëw. yaakaar naa faruma fenn de. gars yi seetaan de xam naa ne dañu wax ne. daa mel ni am na foofu far de. ba sol couleur am benn côté. bu leen ma féetale benn côté faruma fenn. aca bismillah. aca ba naa nuyoo la ko mbokku internet yi. waaw di nuyu ñëpp rek. comme ni ñu ko laan defee yegg siwaat nañu si sunu plateau bi di alxames. di jàpp diine ak jaar-jaar. ñuy sargal ñëpp ñu ñuy topp di ñu safo xam ne seen qualité mooy suñu mbégte. jërëjëf jëf. aja jërëjëf comme ni ma ko leen koy waxee chaque jour nee naa leen lii di diine ak jaar-jaar nag duma ci wet benn yoon ndax saa bu ma gëstoo rek gis ko sama wet sëñ Habib tey dañu koy dooree ci li nga xamante ne nii moo di mbirum Barthélémy Dias ñu gis ne amoon na fi problème ak ki nga xam ne moo di Ndiaga Diouf su ma juumul problème bi 2011 la nekkoon ba léegi 2021 démb nag la ñu ko doon àtte waaye yaakaar naa ne jotul sax egg fi nga xamante ne nii moo di tribunal ba dañu mujjee li renvoyé li nga xamante ni moo di projet bi ba le premier incha allah le 1er décembre ñu gis ne bi muy wuyu ji coow li ko topp ñu gis ba mu jot a am ay sànnante xeer ay sànnante lacrymogène mu mel ni politiciens yi yeewati nañ fi indeeti nañu fi beneen guuta démb mu mel ni dëkk bi tàngoon na lool ban gis-gis nga ci am. subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka samiul alim. Mbène sa laaj bi moom la àddina yépp di laaj. mais dañuy wax rek li arab di wax ne at tamhid al ardu suma tatbiix lan mooy loolu introduire développer daal di def conclusion. daf si am solo pour nga xam yow mi seetaan fan la mbir yi commencé ak nan la commencé. ndax boo ko xamul doo xam fooy teg sa tànk. te mën ngaa wax bañ jéppi la wala yàlla jéppi la. te jéppi bi yàlla moo gën a bon. mbir mi. mu ngi xewoon le 23 décembre 2011. comme ni nga ko waxee woon. Barthélémy Dias taxaw buntu méeréem. yore ñaari pistolet. am benn waay boo xam ne mu ngi ci gannaawam bu ngeen ko seetaanee image yaa ngi noonu. sol benn cap ak benn gilet bu kaki naan ko di ko buux naan ko tiireel. tiireel mu tiire ñaari pistolet. wëlbatiku ne am na ku ma rey maa ngi koy jaale ay bokkam. xoolal lool. mais boobu moom ci li mu wax nee na que dafa jàppoon que ne dañu yónni ñooñu pour ñu ñëw saaxee li nga xamante ni moo di fi mu nekk. même bu ñu leen yónnee la waroon moo du rey. déedéet xaaral ñoom ba ñu. commencé. wala boog ñu bëgg laa rey. nga wane loo xamante ni da ngay défendre sa bopp. waaye doo tëb génne ñaari armes si koo xam ne kilifa nga ci dëkk bi jiite maire bu toll ni maire mu Sacré-Cœur. ngay rey nit. rey doomi jàmbur mooy Ndiaga Diouf. ba léegi nag problème bi dafay posé wu. du ko wàcci déedéet. gis nga nañu waxante dëgg nag te bañ a fab ji fi teg ko si parloo. ndax man du ma fekk ku tooñ ma di ko jàppale ndax du may ëllëg laa siy bañ. dégg nga wax bi. moom dafa tooñ. ànd seeg président Macky Sall mi ko génnewoon ci kaso gi. ndax def na si kaso gi 7 weer. ndax jamono Ablaye Wade la. ba Macky Sall faloo rek la ko génne immédiatement mu mel ni da doon faye ku am mer muñ merloon Abdoulaye Wade. dégg nga de bi ñu ko génnee ñu daal di ko fal député sa assemblée ba. def ko seen liste yi nga xam ne mooy
li dem si mairie yaak yooyu jël ko daal taf ko seen bopp. wane ne booba kon li ñuy wax ne mu ngi leen doon bayal seen waar léegi nag dem na ba mënatul bay seen waar ñu ne nag comme nii la ala kulli xaal ñu teqatal ko. daal di ko gasal ndëgg sërëx mu mel ni day delloo la olof waxoon ne ku yar sam xar ba mu ponkal balaa mbëkk kenn yow lay wëlbati ko mbëkk la foofu nag la toll ak état bi xam ne ku si mbëkk sa morom waaye mbëkk bu saf lay doon. sëñ Habib ñu gis ne histoire bi comme ni nga ko waxee ba mu amee ba léegi yaakaar naa ne 2011 la ñu gis ba tey 2021 nga xamante ne ni tey élection yi ñu ngi ñëw est-ce que waruñu ko woon àtte bu yàgg ñu bañ a bàyyi ba ñu egsi fii ñu élection yi mel ni affaire bi dafa rax politique. waaw politique kay kenn waxut ko ndax moom président Macky Sall baaxoon di mosal Sénégalais yi le 3 bu ne mars. waaw ndax le 3 mars 2013. si la jàppoon Karim Wade. sa tëj ko 6 ans de prison. amende 138 milliards. dégg nga de. dégg naa ko. mooy le 3 mars 2013. ñu daw ba le 3 mars 2017 mu jàpp Khalifa Sall tëj si kaso bi. à cause de 1 milliard 800 millions. dégg nga wax bi de. ñu daw ba le 3 mars 2021 ñu jàpp Ousmane Sonko. ne ko kay wuyu ju tribunal ndax doyen du juge de la soxla. à cause de lan yaa ko ëmbaluma ko yaa ko laaluma ko. mooy diggante moom Adji Sarr. ak Adji Sarr. yooyu di ay 3 mars yoo xam ne Macky Sall miinal na ko Sénégalais yi. moo tax bi ma déggee convocation Barthélémy Dias. muy wuyu ji laa ne attention de 3 mars ñu ngi si jëm de te tàmmal nañu ko. damay ragal nag ponkal daanu loolu nag laa wax. moo tax ma tiit ci lool. tiit naa ndax réew mi dafa nekk si gudda démocratie dafa mel ni dañ ko bëgg a salfaañi. ku dee gor nag war ngaa tiit ku mën a wax it war ngaa wax. ndax bu yàqoo ñëpp a yàqule. rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a fi def seeni alal. investi ko di fi ñaq di fi ñoqi. ku fi amul dara moom mën nga bokk si pëccaxloo ba ndax dara du la si fekk. waaye nag Barthélémy Dias dafa tooñ dafa war a wuy ji yoon. bu fekkee ne ni démb bi mu wuyu jee defuñu li nga xamante ni moo di projet bi moom bu ñu ko woowaatee du demaat est-ce que tamit ñàkk a demaatu ki nga xamante ni moo di Barthélémy du indiwaat beneen coow ci sénégalais yi ndax su ma juumul le 1er incha allah décembre ci la dem war a dem wuyu ji. daf ko copier si Ousmane Sonko. lan la copier bañ a wuyu ji waaw Ousmane Sonko dañ ko convaincre woon mu ne du wuyu ji. ñu ne ko far la force da nga wuyu ji mu ne je suis d'accord. danaa wuyu ji waaye nag mbedd bu ma jaax neex lay jaar ñu ne ko non looloo indi woon paccoxloo ba amoon sa mois de mars ba Sénégal nekkoon ci dans le chaos. pays bi wàcc ba à 0. copier boobu la jël nag si Ousmane Sonko bëgg koo doxal. ba tax na le premier bu wuyu jiw danañ ko jëli te duñ ko tànn loo ne ko mbedd mooy jaar ñoom ñooy tànn mbedd muy jaar ndax mante ne si réew mi cundum ne day salfaañe ak ak yelleefu doomu aadama yi mënul nekk. tey njëkk nga gisee xale yi nga xamante ne ni saa bu coow amee bu ñu leen nee jug leen rek ñoom dañuy jug. waaw fii de wax naa la ko fii ne la man toujours xale yi laa si yërëm. le premier a ngi ñëw. démb gis nga li fi xewoon. dóor nañ ay lacrymogène am na xale yu def blessure. ba garde de reproche Ousmane Sonko dóor nañ ko dégg naa bal réel lañ ko dóor. du dëgg. gaz lacrymogène yi takkar naa ci ne ñu daw ñoom bàyyi fa xale yi dugg sa magasin ba yaa ngi ko si naan wala de. waaw maa ngi si topp naa lépp. topp nga lépp. kon nooy mën a jiitee xeex. dem daw dugg si magasin bàyyi xale ya ñu leen di gazé. moo lay wan ne la xale yi def leen ndànk. ñi ngeen topp fi ñu leen demee baaxul. te ñoom xam nañ fi ñu jëm. kon il faut faire attention.
il faut faire attention comme ni mu ko waxee xale yi def leen ndànk ndax sëñ Habib tey ñoom politiciens yi bu coow li méttee ba metti ba tar ba ñu xamante ne nii fi mu nekk nii caaxaan jeex na dëgg rek moo ci des seen i garde ñu ngi ak ñoom bu méttee dañ leen di xëcc dugal leen ci seen i biir oto yóbbu wala ñu ñoom si boobu boppam ñu daw ba raw ci ngóora la bokk yaakaar naa noonu la ñu koy waxee te yéen xale yi léegi yéen a yor avenir u réew mi fu mu nekk nii kon bu leen benn politicien dugal ci ay caaxaan parce que doom bi fu génn sa xelu yaay dootul toog ba ngay ñibbisiwaat ci kër gi doom bu ci ànd ak politicien sa xolu yaay dootul toog ba ngay ñibbisi ci kër gi te ñoom politiciens yi sëñ Habib kenn si jugul ne ànd ak sa doom ne ko kaay ñu dem xeexi kenn jugul ne ànd ak sa jabar ne ko kaay ñu dem xeexi kenn jugul ànd ak sa waajur ne ko kaay ñu dem xeexi kon nañu ci bàyyi xel bu baax ñun ndaw yi nga xamante ne nii ëllëg ak si biir ñun ñoo war a téye réew mi ñoom démb bi ñu jugee dañu jaari fi nga xamante ni moo di buntu Kolodel xam na ne foofu moos xale yaa nga fa xale yi étudiants yi nañ ngeen ma baal mais ku fa jaari foofu ku nekk bëgg nga histoire gën a yokku ci réew ndax ñoom moom kaay xeex ñu xeex kaay boo leen ko waxul ñu xeex xam nga loolu tamit ku ñu ñëwee demal jàngi nga dem yàkkamti xeex ñëw ba nga xeex te sa yaay ne la demal jàngi instant yi sa yaay naan sama doom a ngi jàng buñ la reyee tamit dañ naan rey nañ sama doom rek fu mu doon sa xeex ba waxuma ko mu xeexi dama ko waxoon mu dem jàngi bu boobaa sa yaay mooy perte kon est-ce que xale yi duñu xoolaat bu baax a baax lu ñuy def dëgg la ñun ñëpp ay ndaw lañ ñun ñëpp ay xale lañ ñun ñëpp bëgg nañu réew mi baax mais tamit nañuy def loo xamante ne nii bu ñu tegoo ci yoon bu baax bi réew mi dina baax politiciens yi kupp ko fi falu sëñ Habib dootul xamati sax ka nga xamante ne nii rey nañu ko tey ku ñu fi tëj xale bu ñu fi tëj mu jógee ci xeex bi sa yaay moo lay yóbbul añ wala sa rak wala sa mag mais benn politicien jabaram du la yóbbul añ doo fa gis benn politicien kon tamit nañ si bàyyi xel bu baax a baax ñu ñaaxaat ñun ndaw ñi rek parce que ñun ñëpp ay ndaw lañ comme ni ma ko macha allah am na solo waaye li may dénkaane rek te ñëpp nañ ko jàpp mooy bu ñu bàyyee ko 2024 ba élection yi terminé ba ñu xam kuy gagné damay def nag sama proposition président Macky Sall yow lay waxal ak opposition bi yëpp ku si gagné baax na mais sama proposition mooy nañu wàññi nombre de partis yi nañ ko wàññi nombre de partis waaw nañ ko wàññi pëccëxoo bi yëpp loolu ko indi nañ ko wàññi ba 3 partis parti bi nga xam ne moo ne ci pouvoir mooy le sortant ak ñaari opposition mu jeex mais da ngay xool actuellement 360 nangam parti ci Sénégal bu tuuti gi 14 régions loolu dëgg la déedéet loolu nag moo indi pàcceexoo bi précipice yi leen di jox pour carte bi parti bi mën a valable nañ ko wàññi nañ ko bàyyi parti bu mënul feesal pantre te bëgg bu mbooloo ma jógee nga dem te doo fa yóbbu kenn xanaa bokk sa rek caméraman yi ñëw tiim la nga ne je suis là ba kañ te yow amuloo mën a feesal pantre kon dama ne bu ñu passé 2024 nañu wàññi nombre de partis def ko 3 partis Sénégal loolu laa wax. d'accord incha allah président dégg na ak képp ku mu xamante ne nii war na mën a toogaat ci réew mi sëñ Habib bu ñu génnee ci point boobu dañuy dugg ci kawteef bi nga xamante ne nii xew na jamono yi muy fan yee ñu génn benn père de famille boo xamante ne nii dafa rey ñetti doomam ba pare teg ci daal di xaru. nee na lépp lu waral loolu nag ki nga xamante ne nii moo di jabaram ji nga xam ne moom la doon sëyal moom def ko defoon li nga xam ne moo di panneau secours maanaam jabar ji nëbbu ko woon tey bu fekkente ne jabar ji def ko fekkoon moom jëkkër ji moo wax ci kàddu jëkkër ji la ñu sukkandiku nee na dafa fekkoon ki nga xamante ne ni moo di jabar ji mu nekk ci ndóol amul dara mu takku ko teral ko def ci moom li nga xamante ni moo war ci moom lépp nee na xëy na jabar ji alal jooju la ko toppee woon ba tax moom mu xaru reyaale ñetti doomam ndax bëggul bàyyi fii doom yi jabar ji di leen ko xoole est-ce que tamit loolu doom yi ñoom sàkku woon nañu juddu wala sàkku woon nañu di dee di leen reyaale waaw xaru de yàgg na fi xaru yàgg na fi te gis nañ ko fi gisatoo ko fi gis nañ koo xam ne nii si digg néegam lañ ko fekk mu entendre boppam wala mu wékk boppam loolu mu yàgg na fi moom waaye phénomène bii dentiste bi def ñu ngi koy door a gis Sénégal bii mu def nii si tubaab bi la yoroon la amoon tubaab bi ñoo laan am problème si seen dund moo xam seen diggante jabar moo xam seen diggante famille ñu rey seen bopp pour rey seeni doom ne comme que lu fi lu jëriñ dara la jot ma ko fii bàyyi phénomène bi si tubaab bi la xewee woon mais mosul am Sénégal mais xaru moom yàgg na fi moom léegi nag alxuraan
moom dafa wax lu am solo. wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahiman. baat boobu rek moo ñëw si xaru bi. bu leen rey seen bopp ndax yàlla. dafa leen a yërëm. ku yërëm nag ngay dem di rey sa bopp. deuxièmement bi mooy dafa am benn saxaabi yu boo xam ne dafa demoon guerre. ànd ak yonent bi ñu jam ko jam yu metti affaire yi dem ba sonal ko mu daldi fab paaka mottali boppam ñu daw ñëw si yonent bi ne ko diw sàngam de mottali na boppam mu ne dafa gaawee boppam yàlla gaawee ko yóbbu ko safara. li nga wax bu baax. dégg naa ko bu baax. kon nga gis ne ku gaawee sa bopp yàlla gaawee lu yóbbu la safara. kon ku fi xaru jàppal ne sa kër mu nga safara. waxuma ko de sëñ abi waxu ko yàlla moo ko wax te lii si alxuraan la. li ma lay wax ni doomi soxna yi ñu ngi may seetaan li may wax ni si alxuraan laa ko jëlee. li may wax itam hadis la. hadis bi nag dafa wax ne yonent bi moo wax ne. ku naan poson ku ko naan. ba dee sa ëllëg dañ la dugal safara ngay naan poson te biir safara sa. benn bu mu ne ku naan loo xamante ni wala nga jam sa bopp. ba génn sa àddina bu ëllëgee dañ lay dugal safara ngay jam sa bopp si biir safara si. ku yëg si montagne wàcci ba dee sa bu ëllëgee dañ lay dugal safara. ngay baftandiku si biir safara si. lii yonent bi moo ko wax. dégg nga wax bu baax. dégg naa la bu baax. kon. dentiste bi gisuma lu mën a jar muy fay ay doomam di leen faat. sëñ Habib comme ni nga ko waxee gisuma loo xamante ne nii moo war a tax mu faatu moom bay faat ay doomam ndax moom dentiste bi moom mi ngi nekkoon ak ki nga xamante ne nii moo di jabaram bu ndëkk bi ci projet de divorce ba moom jotoon na am beneen soxna. kon tey mënoo ne ku jigéen ki moo tax mu xaru mënoo ne daal problème bi daal fi mu jógee mënoo koo xam au fond. ok problème bi moom xam nañ ko ba pare. ndax bàyyi na fi. lettre bu mu bind bàyyi ko fi ne. lii moom a naqadi. la ko naqadi bokk na si 1 mois 15 jours yoo xam ne nee na soxna si da ko ay boppam. mais amoon na beneen jabar. waaw amoon na beneen jabar. mais ki nga xam ne nag moo jur jabar yi moom kooka nga xam ne moom la rey ay jabaram. si kooku la ñuy tarir yoon. ok kon gisuma loo xam ne war na koo naqadi ba mu far ay xale yi si ni mu ko waxee moom si kër bi mu fi bàyyi. kon nga xam ne mbir mi. yoon a ngi koy lijjanti ba lijjanti dina ko ba def autopsie sax. ba xam ne dëgg da leen posan ni ñi mu gaañ leen ñi mu dóor leen. nag daf la def loo xam ne neexut. waaye am na noo ko mën a fajee lu mooy rey say doom. dëgg la. fase ngi fi mëneetuñu demal sa yoon. ma dem sama yoon. su fekkente ne nag problème mu psychologique àndut si. ndax dégg na ay rumeur yu bari ne ndax waa ji xel mi mat na wala matul. surtout loolu jar na ci suuraale. ndax sëñ Habib ak doom ni mu neexee ci xol. tey bu fekkente ne xolam mot na ànd na ak xelam. tey bu fekkee ne jabaram jooju neexootuñu ba neexootuñu. am na droit fase ko dem wuti beneen jabar. comme ni ma koy waxee xale yu jigéen ñi bari nañu fi loolu. ndax damay juumul jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi. te xale yu jigéen ñi ku ci mujjee juddu yàgg na jongama ñi fi nekk. walla wax loolu. kon tey bu fekkente ne moom ki mu takk mënatul nekk ak moom. am na droit fase ko takk keneen. maa la wax loolu te sax photo bi ki si wane. mu mel ni ak ndobin. wax dëgg yàlla gisuma lum la mën a def loo xam ne mën ngaa toog ak moom 1 mois demoo fese ci keneen. ndax taar reyu ko. déedéet. man kay soxna samay taxa ngadaaru ba say rey samay doom. ba say xataraayu. day fekk mu mel ni Umu Jamil. du dëgg. dëgg la wala mu mel ni Fatou Mbacke wala mu mel ni yow. ñooñu ñooy ñoo xam ni jar na xataraayu waaye koo xam ne ni yaa gën a ñuul ndobin. sëñ Habib yenn saa yi sëy du nekk côté boobu de. mais sëy yenn saa yi da ngay gis ku ñaaw ba takk si lal. jëkkëram rafet loolu tubaarkàlla macha allah maanaam daal. lay neexal sëy ba daal kenn xamu ko yenn saa yi da ngay gis ñaari couple yoo xamante ni danga naan kii jëkkër ji lu mu ko doyee wala kii jabar ji lu mu ko doyee. waaye la teye seen sëy. yaakaar naa ne ñoom rek ñoo ko xam. ñoom rek ko xam waaye nag ñun tam nag am nañ xel di xalaat. ba tax na loolu fa la ñuy nattee suñu xalaat. xam ne. jaru ko matu ko. te it du koo xam ne nii mérito na ko. loolu la rek
kon nag yàlla defal ñu jàmm. amiin incha allah moom mi nga xamante ne ni rey nañ doomam yooyu ba réalisé nga di boppam ñu ngi koy ñaanal rek yàlla xare ko àjjana jéggal ko ay baakaaram waaye nag yaakaar naa ne comme ni ko Sëñ Habib waxee jaru ko woon ndax doom yooyu nga xamante ne ni moom la rey muy ñetti doomam xamul moom lan la waroon doon ci réew mi ëllëg. mënoon nañoo tekki leneen ci réew mi ba ñu tudd leen foo xamante ne ni moom sax du ko yaakaar mais xam nga rek moom saytaane dafa bari doole. yenn saa yi saytaane daf lay buux ba def loola loo xamante ni bëggoo koo def. tey yenn saa yi saytaane daf lay def looloo xamante ni boo ci paree rëccu rek nga ciy jëlee. xëy na la mu joteeg ndaw soosu ba mu jaral ko xaru ñun xamuñu ko. waaw waaye nag xëy na la ko ndaw sa def ba mu jaral ko xaru tamit ñun xamuñu ko. ñeenti mbir mu ngi koy xaar. ñeenti point mooy mu ngi koy xaar. benn bi mooy man qatala nafsan mutaamidan fa jazaa'uhu jahannam. ku rey bakkante tey ko. sa fay yàlla nee na mooy jahannama. safara soosu. safara. deuxièmement ba mooy xadabahu laahu yàlla mere na ko. troisième ba mooy laxanahu laahu yàlla rëbb na ko. quatrième ba mooy aazabahu laahu azaban aziman yàlla dana ko mbugal mu garaaw mu metti mu tar mu garaaw ak garaaw mu ngàdd nag. ba pare def ko mandat d'arrêt international. ñeent yi moo koy xaar yàlla ko yàlla yërëm daal ñun daal wax dëgg fa yàlla loolu lépp xëy na comme ni ma ko waxee ñoom ñoo ko xam lañ jote ñoom ñoo xam la nekk ci seen lal di leen màtt ba moom mu war a bàyyi jabaram ba jabaram tëddatul ak moom ay weer yi mu xam ne wax na ko moom ñoom ñoo xam loolu lépp Sëñ Habib. waaw waaye nag. lii ñuy wax nii moom aji dem bi taxul ñuy wax. ndax moom dem na ba pare. xam nga ku ñu tax muy waxal. mooy ki fi nekk actuellement di dund. tey ndax jamono bii ñuy wax ak yow nii. am na koo xam ne bu waajur di def loolu. mu nga sax. kon kooku la ñuy waxal mu xam ne na si génn retiré aussi. te xam ne bu sa duggee lii Sëñ Habib wax la si alquran ak hadis. moo la siy fekk. ba képp ku koy waaj Sëñ Habib ak képp koo mën a doon tamit booy dem nga bàyyi fi say doom. waaw doom day baax na booy dem bàyyi fi say doom macha allah ndax mooy takk ndeer. waaw ndax si leen lay xamee ne ëllëg. mu yaa fi bàyyi lii ndax ku fi bàyyiwul dara duñ lay jooy. ak doom ni mu neexee ci xol xëy na waa ji bu mu koy def mën nañu ne àndut ak xelam. mën nañu ne bi mu koy def am na lu mu jël boo xamante ni mën na tiim ay doomam parce que boo tiimee sa doom mu lay xool nga koy sacrifier di ko rey. yaakaar naa ne sa yaram bu dawul ba nga bara bàyyi. kooku wax dëgg fa yàlla mën nañoo ne àndut ak xelam de. yonti yàlla Ibrahima di rek ba ko yàlla ne ko tabaskeel sa doom. mu ne ko naka laa koy tabaskee. mu ne ko xaaral ba suur tabaski ba. nga fa bëri takk ko. ñëw tër ko rendi ko. ndax bañ doom ji xool ko. ndax doom ji bañ bu doom ji xool ko. waaye teewul nag la ko yàlla sant mu nga sa di ko def. naka la jëlee paaka ba di ko rendi rek. Jibril alayhi salaam si gaawaayam. la jëli xar si aljana. tëral ko fi xara bi nekk paaka ba daw si xaw xar ma doom jo taxawee ne. ndeysaan. aca jërë ngeen jëf yaakaar naa ne kàddu yi rafet na nii la ñu leen ko waxee chaque jour nee naa leen jeudi bu nekk nag dama koy yàkkamti sax moom Sëñ Habib mi nga xamante ne nii saa bu génnee rek kàddu yi sell génn saa bu génnee rek bu waxee mag mën koo déglu xele mën koo déglu Sëñ Habib yaakaar naa ne lu ñu cërale woon ci ay waxtu tuuti moo ci def dama lay bàyyi rek nga tàggatoo lu tàkk ñuy tëj. waaw man de dama bëggoon sax émission bi ñu dawal ko ba 2 heures. 2 heures de temps 3 heures de temps ndax day gaaw a jeex lool xam nga dama koy namm. kon nag in uridu ilal islam masata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. aca jërë ngeen jëf yéen ñu doon bàyyi xel wasaare amaat nañu mbégte ak kontaante chaque jour ni ñu koy defee nee naa leen plateau bi nag duma ci wet benn yoon ndax chaque jour dama ciy ànd ak Sëñ Habib mi nga xamante ne nii saa bu génnee rek kàddu yu am solo génn saa bu génnee rek kàddu yu am njëriñ génn ndax kat dama koy faral di wax chaque jour seen mbégte mooy suñu yitte ba tax ñun waa wasaare ci li leen di bégloo rek la ñuy dox suba ba ngoon jot di jaajëfal Aada sama caméraman bi di jaajëfal Fatou Modou Sène jox leen rendez-vous ba beneen yoon incha allah ak système benn séeréer bu nice jaajëf